السلام عليكم تو ايفري ون من لواسن هاري هاري نيو انت هاو تيبر سار غالنتي انس اجي مدين نال الجمعه مبارك تو ايفري بادي ويشين يو ا بليست ويكند دي لين يانا نك يالا يانا لين يالا يو كبي نين يكو يالا حاصل لين فسوري سوري كيبا كو خامني ام لو نيك ساحول يانا لكو يالا مي ماي نيانا ني نيت سوني بوبا يانا سوني تاوا ياغا شي ادنا سوني جاما ياغا شي ادنا ني ياغا دي بغالنتي دي سنت يالا بام بري بام مي يانا تاوا واي بن منو ديف تاي ذا ريال فيم ريال فيم بينا كيما كو نجي كا غيري مي موي اسما جامن جي كي نيو واي دي كونت دومي ديمبا كونتا كوتشي جا باركت باي وود كو خامني مو اندي لي بيم ايغا فيني غناو يالا يونت بي سيتي جان مو نيك شي باك جراوند بي ايدي نك ماي كو وون نيكو مان كو سانتي يالا لو باري باري بام نيوي غيس ماما نيك شي فيسبوك بي مو غيس ني داما ورا ديم فو خامني دا فا ورا سوري مو نيو نك ايبيل ما بوبام ايبي ستيديوم ايبي ايفرثينغ جندا يو باري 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 بي غير مان ايدي ماي لا واخني لا سوما غير ما تي يو اموت ابا واي دي لا باي اك يالا ريك تي كيبا كوين باي يالا سا جاما ريك لا نيو سنتي شي ادينا فوفو لا ورونا وهي ايدي تي ديكو ويش nak ay jamay yu bare bare moy njabotam gi idi ngeen xam ko muy doomi demba konta comme ni malen ko waxe rek papa am nek musicien mom tam mu ñew nek a big gambian musicien wax ma sa gambian only musicien mu nek a world musicien so rek suma fa joge fi may waxe sa yeen tamit moy ci kawar gi ma def ni moy suma raka ji gene ci waat rek ñoo wax gas hore je jeng gas hore je jeng ngeen am ko ci facebook mu tudda fa gas jeng so len duggé rek hore je jeng soore mu tudda fa hore je jeng bo len duggé rek di ngeen ko gis may ko ñaanam mom tam ay taxaway yaaga parce que mom yeggu ci dara gëna yëngu rek fa jigen ñi mëna nice di woné nak né ñun gambien jigen ñi ñi yëngu ci suñu affaire bari na lool ñaw kat yaangi yëngu suñu affaire lété kat yaangi ci koom ñeneen ñeneen ñang ci koom ñi leen di ñaanal seen bi ci jaama yalla yaaga parce que buñu amé jaama rek moy suñu jaama ñun ñepp fofu la warona gene yeen suma fa joggé tay lima waxtaan ci mo nek waxtaan bu am solo waxtaan bu am mana waxtaan bo xamne du neex lol ci xol ngeen balal ma tay may jéggalu rek from the beginning bi waye mu nek waxtaan tay ñan la muy xalé goor yi ma tuddé won len ci bénn vidéo néna tuti bété ay néna tuti lañ waye nak di woné ni dafa am ño xamne dañ jéggi yoon waaw muy ñi nga xamne suñu jéggé yoon liñ ñu wara defal lanté ñun rek moy jigen dafa am sayram ñuy wone goor ni tam dañ am sen sayid so goor ba ñeeké xalé dañ daan dégg goor ni ca goor ña waye jigen ni tam ca jigen ña loolu dañ ko yaaga dégg mota tay may waxé ñew di waxé sene xalé goor ni dañ ñu aba suñuy bagage bagage nak ñu bëgg pour ñu délo ñu ko bagage yi mu nekk moy lan moy suñuy jumtukaay jumtukaay yi may ñew diko woné ci waye mu nekk lo xamné ay waxin la waye waxin yoy mu nekk jumtukaay yi jumtukaay yi mu nekk suñuy jumtukaay bagage kër yi muy ci wañi muy ci sali muy ci nekk da ngeen ñuko abassi won te ngeen ñuko délo ci moy lan moy ñu né ji goor ñi né ñu délo ci jigen mom mom wax ju sew ankay jigen mom mom té santé ankay jigen mom mom sos jigen mom mom jaxassa jigen mom mom lu nekk sa jigen lañ ko xamé won way mu amna jigen ñu bari bari fu mu nekk ni jamal yo ji watatu di dem ak ñun rek ñu change suñu attitude change suñu lu bari way mu am xalé goor yo xamné li jigen ñi bayyi ci gannaaw gene ci ñom mom lañ ñew adopt ko jël ko momale ko sen bopa te fu mu nekk nak waru ñoo nang lolu dañ bëgg ngeen délo ci waat ñu suñu bagage comme que da ngeen ko abon da di ngeen ko saccion momale ko sen bopa fu mu nekk délo ci len ñun ñoo mom yoyu moy lan ñu ne goor ñi ñi nga xamne ay goori taajal ma togu lañ ankay dañ ñu wara délo ci suñu bang bang yi jigen ñeko mam parce que ñoo ci tok ci leta wala bok fofu rek la bëgg ñoo waxe ñen may leen di won ci nak bagage yi bu soobe yalla ngeen ñew set ko ma bëgg ngeen déglu ma xel bañ ma déglo xol waaw parce que li ay waxtaan rek lañu wéccé wanté adina mu am ay xalé goor yo xamné bañ séyé yéna jigen ñi ci la sen jikko yi wéccé ko muy lan parce que buñ séyé jigen ñi nga xamné xejné ci yoy lañu yëngu ci wax ju sew lañu yëngu ci ay tésanté lañu yëngu ci wax nit lu ñaaw lañu yëngu xalé goor yo instead ñu bak gene ci yoyu gene sen jigen ñi ci yoyu instead dañ ñew tok ci jotaay jappale len ci bi nga xamne ñom ñoo jël sax wax ji legi momale ko seeni bopa mu am xalé goor yo xamne bu len jigen ñu rombé sax amna jigen yo xamne sax musu ñu nuyu wante ñom buñ len rombé sax nga diga hay say man rek la nok hay man la doon cies yoy amut mana ha amut solo you know yoy dafa amut ben doxine nañ len baye yoyu dañ bëgg xalé goor yi li ngeen li won jotaay goor ci yoyé jamono comme man dama len ci kër gu mat la jogé ni ma ra ngissé suñu wa kër yi di défé dafa néxon torop ci goor ñi ñun jigen ñi ndaw ñu buñu groupe wan ñu déggo ñu ci fo déggo ñu sté ra hanga luñu dandé dañu jam poti dala né tassar wolén yeen ngi tok rek di jow yoyé goor bëgguñu won jow yoyé goor bëgguñu won ya xat bi benen dari jambour waye amna goor ñoo xamné fu mu nekk ci jamono ji yoyu rek mo len italé
nangou ñu yëngu ci dara gënaaw nago tok rek di yaax seen sisters di yaax seen ñi nga xamne mut nañ leen yaay di yaax ñi nga xamne mut nañ leen sax ay doom yoy dafa ñaaw te yoy ñena ko defu nekk ñu ne goor ñi mu am goor ño xamne nak dañ lakale lool dañoo kool dikka ba dikka nangou ñu yëngu ci dara gënaaw naan hay diu sangam mom day celebrity la fi bëgga nekk Hollywood la bëgga dundé wax leen ko mu bayyi yoyu hay mom diu sangam ne le yow diu sangam bubu amu sa jot yengul ci dara gëna mom nga yengul ci luko dem lo ci kanam yow ndegem goor nga te nek chaame ni diu sangam bobu te nga jappale diu sangam bobu mu dem ci kanam te nga wax wax ju rafet mu dem ci kanam parce que def ko ñaka ko def rek yalla daf ko jappale parce que yengul ci say mbir yengul ci say domaine ñu wara bay yoy nak ñun comme ni wone ko xere goor ñi ñëkay ci yeen jaan yëngu mo daan waral maire yi duñ daan liggéey mo daan waral jigeen ñu bari ci kër gi sa duñ daan outil liggéey ci kër ci biti ndi goor ñi daan sampal lu nekk outil ko ci biti ñew duggal ko ci biir kër yi loolu moy won goor yi ñiga way goor goor legi du mëna ñëpp nak way dafa am ñu ci lakalé lool ño xamné wax ji lañu génn ci biti rek ñew diko sampé ci seen biir kër yi rek diko tassaré ci biti loolu dafa ñaaw nañ leen jappa ci sa ci comme que yeenay soldat yi ñun ñu wara nekk nak ñoo xamne yene ñu wara safe yene yu wara wax ci wax ju rafet pour ngeen safe ñi yene ñun tay bu football takone waru ñoo ñoo dal parce que yene ko calme tiyé loolu lañ bëggona wax ci goor loolu la bëggona wax ci goor ñi ci lu bari xasuma len nak dama ñew tay pour jakarlo ñi nga xamne ñoy yaaxa yenen deri xalé goor yi parce que amna xalé goor yo xamne yeengu wuñ ci dara gannaaw bëgg rek jigen ni di dem ak tar gannaaw bëgg rek jigen ni di dem ak mbax gannaaw bëgg rek jigen ni di dem ak jiko ju rafet ñu di len wéccé loolu la yeen xalé goor yi yeengu loolu moy sen demin ci adina waye mu am ño xamne ñom setlu wuñ dara ci jigen gannaaw lu ñaaw bëgguñ dara ci jigen gannaaw rek na deminam ñaaw na waxinam ñaaw na jëfinam ñaaw nañ leen jema baye loolu te xamne nak jigen yentam fu ñoo xasse jigen buñu gesso jigen la jur fo xasse jigen bo gesso xejna ya jur jigen xejna fo gesso sa yaangi am ay sister su jigen yo fo waxe ci jigen rek jigen xejna amna lum la mbaxelon ci adana ba tax ñu ne yoy goor nga so nañ leen jema baye yoy nak fofu rek la ñu won tay pour wax leen ñoo yeengu ci jumtukaay won leen nak tay moy lan gis ngeen nak fima taxaw ni tay nak dama ñew ku defante xalé goor yi rek muy defante lan ñu day defante waxi taranga na wax ji rafet rek bu ci dara ñaaw waye ndegem dama leen tudde won neene tuti comme ni ma leen ko waxe rek mu ñew am xalé goor yo xamne dañ nekk di yaaxa nak bir askan bi rek di ci yaaxare motax tay ñoo ñu dañ leen wara wax wax seeni wax motax ma ñew neele nañ ñi delu ci seen bagage ye moy jumtukaay yi ma taxaw rek ngeen am fi ndegem dañ ñun ñoo mom yi te yi ñoy bagage yi wañi te wañ bañ koy xam ci adina ba tay ñi tay la jamono wéccé ko rek goor ñi di xawa dugg ci wañ gi te lolu ci out gi la am ba tay wajolo fi seni goor ñu ngi stay away from the kitchen ndegem ñun ni lañ ko waxé won rek ni lañ ko défé won rek ñun ñoo mom jumtukaay yi ngeen di gis nak né li dega dega yu wajolo fi lañ wa afrique ñoo mom yi ñun mi nekk europe xam ngeen né suñ yu si bari wul parce que lu nekk machine la waye may leen di won rek ba tay ci waxin la dé jumtukaay li tax ma indi ko rek ci waxin la may wax ne ñun jigen li mom lañu oyé tenteng pour bes la won jigen nako mom xalé goor yi aba nañ ñuko nañ ñuko délosé waaw li leket la leket ci moñ la mba ci araw mba ci leneen la leneen ñu ko use pour leket xalé goor yi sacc nañ suñ leket yi nañ ñuko délosé ankay ngeen ñew fi ngeen am fi ay mbatu am fi sumay kok kok yaangi ni kok xalé jigen yi batay ñun ñoko mom ay nanu kay ruuy lañ ba ci ramba leneen batay xalé goor yi sacc nañ ñu suñu bagaas nañ ko délosé ankay nga ñew fi am fi inde gi pour sousal la ñepp xam nañ la nay inde batay ma ngi leen di won ne suñu inde yi misin yi xalé goor yi jël nañ ko nañ ñu ko délosé ngeen ñew fi ngeen am fi gëna ñu ne nga gis gëna gi yit pour wol la ñepp xam nañ ko dem afrique di nga fa gis gëna même fi ci aw gi sax am nañ fi am ay gëna gëna yi misin ci kër gi yépp ci kër yi yépp xalé goor yi ko jël ah waxuma na xalé goor yi de ñi nga xamne ñoo lakal suñu askan gi rek ak wax yu ñaaw ñi nga xamne ñoo lakal askan gi rek jël té santé gi joggé ak yépp momalé ko seen bopal yoy pour jigen lañ ko xamone
motax may nangou tay suñuy bagage nañu jox suñuy jumtukaay ñun ñoo mom yoyu wajju sew je yeb xalé jigen ya ko mom delo len ci suñ bagage li suñ gene la delo sa len ñuko waaw ñoko mom ngeen ñoo fi ngeen am ci lan ñu ne mbattu bakku yene gis bakku bi ci liñ koy gene use moy ci ay super place sax domo dayek ay ruy pour rek bañ mu dok lolu tax ñuy dey use bakku dafa am togo yo xamni ci hang rek lay jëme betay jumtukaay la delo len suñ affaire xalé goor ya ñuko aba bakku ye len gis fu nekk keer yo len dem gis len fa señ bakku rek xalé goor ya aba nañ ko nañ len ko delosé ngeen ñoo fi ngeen am ci lan ñu ne chin ñaari façon chin len ngay am nañ bu tudda tela am nañ bu tudda sigi naka chini sauce bi mu tudda nonu yena ngeen gis ni betay da jumtukaay la ma lay di wone xalé jigeen xalé goor ni ñu delosé suñuy affaire waaw ngeen ñoo fi ngeen am fi tamé ñaari façon tamé yuri waaw mom lañu wax tamé sanghal bi tamé sunguf la moy bi amé bon bon yu sewi tamé yuri moy tamé sanghal moy bi amé bon bon yu magi fo leen dem légui gisati leen ko rek xalé goor yi yaxa askan bi rek aba nañ ñuko ba ñu sacc ko nañ leen ko delosi moy lan wajju sew yi moy lan jow gi moy lan yaxante gi moy lan nakal sudati nafé xagi nañ leen bayyi lolu ngeen ñoo fi ngeen am fi lan ñu ne anda anday nak dañ bari façon fi benen anda la anda bi nga xamne hitña amna ñoo xamne sonde la ñoo def ci ron def sen anda def sen ciuray fi ci bir gis ngeen muy anda bi mo xam xalé yu goor yo xamne nak dañ jonge ci yena boori wa may nuyu sama bro dafa ca Angleterre rek diko wonne ko mom ab jongeem dafa sori mom bu jeewal ji ciuray sax mom dafa jog jël ciuray ji sax ni ca tuti mu neex ba bëgga di mom xamne ki ma wax may leen di wonne len xalé yu goor yi nga xamne ño abassi suñu anday mba ñu sacc ko nañ ko delo ci betay yi ñoko mom li tamay len di won tay li moy yi dafa am jigen yu mom mu ñoo and ak jumtukaay yi jigen dafa am yu mom jigen mom wax ju sew jigen mom tongo jigen mom ay tok di jotaye keneen wax ci moromam tay mu anda ki elek mu anda kele yoy ay affaire jigen la du gor gor na gore rek gor na batam 10 gor na nek gentleman ñun loolu lañ xamone ci goor man bima nek xalé ba mak comme ni ma len ko waye rek dama joge ci kër gu mag gi ma joge nak muy kër mam aliou badou diallo di doomi makumba diallo nekkon dara ñun ay gamo ak yeb dañ ko def suñu kër bari won ay xalé yu jigen lool kar machallah waye bari won ay xalé yu goor torop kar machallah mu bari won goor ñu joge sensibilité di ñew ci suñu kër yi waye xalé yu goor ñoo be fi ñu magé ñepp ay goor lañ mësti nekk ñu seen goor ñi amul won tok di jotay ñun jigeen ñi buñu dem tesam dem ba di tongo sax ñoy ñoo indi waat jamma ji bay fos ci suñu biir ki ci gëna ndaw sa daf ñoo wanaan juk le ñene ngeen jowati waye legi goori tay munu ma leene understand goori tay bugu ñu dar na gannaaw askan jigeen ji ya xore yeen lan la fu mu nekk ni nak dama bëgg nak ñu tok waxtana seen hel te baña waxtana te baña ñaaka and ak seen sago fofu rek la bëgg ñu waxe parce que wax ji metti na torop ci kaw xalé jigéen yi wax ji ñaaw na torop ci kaw xalé jigéen yi yow bu la oré né bu la jigéen robé nga né ki sax daf ma nok mba ki sax daf ma ciis am nga confidence bu day nonu be di ko mëna wax yow lu téré né koku nga mën ko jël def ko sa jigéen mën ko takka mën ko def ko sa jabar mba mënu lako nga may ko sa chamañ ju ba mo gën ngay tok di yaax deram xalé jigéen yi li leen sonal ci aduna yeb du ñëlé na leen sonalé ndey sonalu leen bay sonalu leen keneen ci biti sonal leen seen morom yi sa sonal leen xalé goor yi rek la sonal ñu bon ñi moy ñi nga xamne ñoy tok rek ité wu ñu dara gannaaw gis rek jigen ju yaako fu ñu waxé ab jigen ju ba sa fo rombé ñu né ah dafa mëna sansé ah dafa mu dafa nice rek ñu jël wax ju ñaaw couper lako way wax ju ñaaw nak joggé wut fa mo dem dekk fa dé fam joggé la dekk parce que yaangi am say ay ñima la wax rek ay jigen la woor ñu wara bayyi xel ci yu bari nak ma am nak jigor ñoo xamne fu ma jaar di leen xassal parce que yëngu wuñ ci dara gëna yëngu ci mbégg mbégg jigen am goor ñoo xamne bo len ko lon tay sax ñu nga def leneen lu nice ak seen jigen ñi am goor ñoo xamne bo len ko lon tay lu baax la ñu wax ci jigen ñi am goor ñoo xamne fuñu gis jigen di awé ci yoon bu bon ñu gaaw ko ñodde ci ko nako e fi yoon bu bon la bu fa aw ankay dafa am ci ay gooram waaw ñoo ñoy goori jambaari ñoo ñoy goor ñi nga xamne ñoom dañoo oyé soldari ñan ñu ne soldari jigen ni africain ni ñu di leen jappale ci lu bare mu am goor ñoo xamne ñoom itélé wuñ dara rek gannaaw na yaako rek yow bu jigen yow ku yaxale jigen ci aduna rek xamal ni sa demine du rafet parce que aduna li ci sourale li ci xorom sey jigen nako yor mota tay ma ñewon nangu ci suñuy jumtukaay
déloo leen ñu ko, xale jigéen yi ma bëgg ngeen takku ba dëgër nag, dem nangu ji ko, ñi sàcce nañ leen deeloo si jumtukaay yi, ñi ko abasi yi nañ leen ko deeloo, parce que yii góor moomu ko, yii suñuy bos la, ñoo ko moom, jumtukaay yi ñoo ko moom, te jumtukaay yi ñun buñ koy yuus sax ay demin ñu rafet fu mu nekk nii, ma gis ne xale jigéen yu bari dañu wecceeku, xale jigéen yu bari ñu ngi yëngu ci leneen lu rafet, daan toog di jëw, daan toog di yaaxa, daan toog di def ay yeneen manière. Ku ci am nag jabar joo xam ne moom yënguwu ci dara gannaaw ci yooyu, boo ko réglewul rek àddina réglel la ko, te yow góor gi boo génnee benn respect du nekk ci sa kaw, parce que fu ñu waxee rek dañ la faatu nag, buñ ne jabar ji waxkat la rek dinañ gis ne ah waay ji góor ama karaw. Bañee leen foofu góor ñi ba ñoo xam dañ daan discipline seen jigéen ñi, ba ñuy wax rek ay wax ju ñaaw, ba ñuy defante ay defante yu ñaaw. Ku ca tongoo sa morom ci biti sax mooy sa jëkkëre ñëw mbaa sa boyfriend mbaa sa broda taaj na ne la loolu waru. Foofu rek laa bëggoon a ñëw waxee yéen ngeen baalal ma nag wax ji bu xaasee maay leen di jéggalo lu baree baree bari di leen wan rek ne tey dama ñëwoon rek pour yëngu ci yooyu demeen. Seen xarit la woon xadi ñëwoon taxaw di pour wax ak yéen rek ci aajuma ji, ngeen jéggal ma nag lu bari bu dee wax ji rafetul. Waaye nag ba tey seen xarit laa déglu leen maa xel nag te bañ naa déglu xool. Thank you.